ba léegi dafa jekkut. jekkut de. Boy Niang déedéet jekkut. ah xam-xam moo mën doole. xam-xam moo mën doole. fuuf ma tëdd gis. Siteu si guddi. Balla Gaye il faut mu dox bu baax mu bëggee daan Siteu ndax mën na dem laali rek fakkastalu rek ak suuf. daali daanu. waaw te. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع jërë ngeen jëf mbokki réew meeg mbokki bitim réew ñu nuyu leen bu baax a baax te leen jaare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy faral di defee di dem seeti borom xam-xam yi kilifa yi ñi nga xam ne yàlla da leen a baaxal ñu yor seen xam-xam di taxaw doomu aadama yi di leen jël di leen wane ba àdduna bi yëpp gis leen ñu jàkkaarloog jënd jëmm nag ñu ñëwaat fi bi mooy ñaareel bi yoon ñu ñëw seet si ko muy jëmm ju tedd jëmm ji yi nga xamante ni boo jàkkaarloo moom xam ne xam-xam dëgg moo nekk ci moom muy sëriñ Abdoulaye borom def gis borom xaas moom it di borom ko di koo xam ne ku yàlla baaxal la wax dëgg yàlla nekk fii ci aslem di ñaanal jàmm yàlla yi rek te yàlla tax sëriñ Abdoulaye bëgg naa tey ñu waxtaan ci wàllum seet waxtaan ci wàllum hémorroïde feebar yi nga xam ne sonal na nit ñi ndoxum siti waxtaan ci musluwaay bayre dee ndaw ñi bëri nañ sëñ Abdallah bëgg naa tamit ñu waxtaan ci li nga xamante ne bii àdduna bi yëpp soxla nañ ko muy tul ndax agression bi bëri na nit ñi da ngay dox ci tali bi ñu bett la di la jam xeex yi bëri na sëñ Abdallah bëgg naa nag ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi gis nañ ko fan yi passé mooy Ameth Ndiaye ak mbaam mi moom it di li nga xam ne moom moo lëmbee réew mi bëgg naa ñu waxtaan ci combat bu mag bi di ñëw le 29 juillet diggante Boy Niang ak Reug Reug bala ñuy wax dara rek ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan sëñ Abdallah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli barki sëñ Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokku Sénégal mbokku àdduna bi ñoo ngi leen di nuyu kañ ko doon turam santam di nuyu acti people yëpp ñoo ngi leen di siyaare ba di siyaare Cissé di siyaare ñëpp daal mboolem koo xam ne ñoo ngi ñuy seetaan rek ñoo ngi lay siyaare ba di la jox sa loxo suñu loxo di la nuyu di la ñaanal jàmm si yow ak jàmm yaram njaboot bi yëpp macha allah ñoo ngi ñaan ñëpp sunu baay ji yàgg fi lool te wër sëñ Alaaji Aliou Souaré di ñaanal sama yaay itam mu yàgg fi lool te wër ñëpp daal macha allah ñoo ngi leen di siyaare. jërëjëf sëñ Abdallah ñu dugg nag ci wàllum seet néeg boo fay dugg da ngay fëgg bunt ba waaw buntum ñaan yàlla mooy seet. waaw sëñ Abdallah ak seet naka la demee. waaw jërëjëf Cissé ñoo ngi lay siyaare bu baax alhamdulilah. seet daal maanaam nit ku ne lu muy dugg ku ne da nga ko war a seet boo xam li nga dugg lan la bu fekkee bëggoo ci am gàcci wala bëggoo ci am yeddaange wala yaraange. dëgg la ndax loo xoolut doo xam lan ne ci biir. dëgg la boo déggee ñu naan seet. maanaam mooy xool maanaam xool yër daal maanaam la ca nekk ci ginnaaw. yër la nekk ci ginnaaw. bu fekkee mën ngaa gis laa wax de. mais nit moom. danay naan seet te moom fekk mun na gis ci kaw la ci ginnaaw du ko gis. waaw loolu mooy seet te man ku ne ku ñëw si man. balaa ma lay liggéeyal dara ak lu mu mën a doon damay seet boo xam ndax mën naa ci dara wala mën ma ci dara. bu ma seetee xam ne mën naa ci dara man la mën naa ci dara sarax yi la laaj boo ko defee ma liggéeyal la boo ko defut du ma la liggéeyal ndax dafa xaw a am doy waar yoo xam ne wàllu jinne bu ci bokkee. wàllu rab yooyu yëpp bu fekkee yaa ngi koy ñaanal. te génne loo ko sarax day ñëw si yow wala ñu ñëw si sa njaboot. wala say soxna it njaboot la doom yooyu yëpp. dëgg la waaw moom boo ñaanee rek. bu ko bàyyee day lay attaqué. loolu tax man dama lay génne loo sarax. fekkee mën nga ko génne. ñu commencé liggéey boo ko mënta génne man la ma ñaanalante nga dem ma dem. man noonu lay def. seet moom. macha allah ku ma ci seetal bu ma la gisut ma delloo la sa xaalis. nga delloo ko sa xaalis wallaay taalaay. maanaam sarax yi moom c'est obligatoire. boo ko xoolee ba gisal ko li nga ay mooy saraxam da nga naan ko lii ak lii moom faaw fu mu jaar dina ko saraxe. dana ko génne moo xam mu defal ko boppam. moo xam ku ko mën a defal keneen. baax na. bu demee ba sës mu ne amul ku ko defal. defal ma ko ma ne ko mën naa la ko defal bu ma koy defal dama koy photo wala ma filma ko. bu ma paree ma envoyé ko muy preuve mu gis. ay preuve ni mu demee. waaw man noonu laay liggéeyee bu ma ko liggéeyal loo xam ne moom gisoo ko moom ma naan ko def naa ko nii loolu moom dalut xel sax. nit ku ne boo wóoree ba ñu def loola dara. def ci lu wóor nga won ko ne ko lii moom def naa ko nii wonaat ko boo xelam dal. waaw loolu moom ba mu teg ci bëtam. waaw. sëriñ bi mën nañoo xam ban façon seet lay seetee. waa seet de li mu la waxee yëpp moom moo ci nekk. ram li daal man. dama koy seet. waaye ram li moom dafa xaw a métti ci ay mbir.
ramli bi day xaw a métti ay mbir yaa yenn saay bu dee ramli bi nga xam ne suuf nga yore di bind da nga koy bind mu jur juraat ba caatlu benn bu ne da ngay xam nu mu tudd fukki kër la ak juróom-ñaar waaw kër gu ne ak nu mu tudd xam nga segal moo jur ñoom ñëpp nag segal moo jur ñoom ñëpp waaw segal moo jur badna moo jur rakkisa moo jur rakkisa kiis moo jur abyal gobar kiis gobarkat gobar waago ak daamar amar ak daamar ak abyal yooyu yëpp da cee ñëw ak loolu yëpp da cee ñëw loolu yëpp daal ci xeetu ramli la waaw yooyu yëpp ay tur la yooyu yëpp rek boo gis am na tur la ilaha illallah ak tarik yooyu yëpp boo gis am na tur waaw maanaam doom yi fukki doom la ak juróom-benn mais boo gis fukk ak juróom-benn la waaw mais boo gis am na tur boo ci gis am na tur waaw nu mu tudd te bala ngaa mën seet gi faaw nga xam doom yëpp lan lay signifié di nga xam benn bu ne li muy signifié ak fu taxawee fii lii mooy taxaw ak lii mooy taxaw la ilaha illallah waaw boo ko xamut rek mënoo seet bu wóor peng waaw loolu moom mooy seetu ramli waaw ba boobu doon naa seet nag boo xam ne mënoon naa ko boo ko ñaanee ci bopp xale def ko ni muur ko dina la wax lépp boo toogoon yow mii dina la wax sa tur xale bu ndaw waaw dina la wax sa tur wax la sa turu yaay turu baay wax la après mais day am nag lu mu tiim day ñëw ne la yenn saay ab jinne lay nekk mun na ñëw mu ne la jinne bi ñëw na nga ne ko laaj ko ndax julit la wala du julit mu ne la nee na julit la nga ne ko nee ko na julli ñaari rakka mu julli ñaari rakka nee na pare na mu ne la lan mooy sa yitte jinne bi moo koy laaj xale bi ne ko lu muy soxla xale bi nee na laaj la yow comme ça ne ma nee na lu mu soxla ma ne ko kii toog laa bëggoon a xam ay mbiram li muy dox mu ne ma kii de Cissé la tudd Abdoulaye Cissé la tudd kii mooy yaayam kii mooy baayam si wàllu yoon lay wër wala wàllu soxna la soxla wala léegi laa nga ne ko mu ne ko nag génnee sarax bi dina sotti wala yow nga liggéeyal ko nangam aya nangam boo ko bindalee bu ko sangoo lépp sotti dina sotti waaw la ilaha illallah mais googu seet moom kara day laaj jëmm ji teew man mii seet lu ma ñëw teew wala mën naa ko def ci appel téléphonique ba tey waaw mën nga ko def ci appel téléphonique dama koy laajte man boo ko teewee baax na boo teewut sa tur laay joxe rek bu may tufli ci dama koy tufli ci boppu xale bi def ko ci ndox mi waaw bu ma ko defee rek ci lay waxee lu mu soxla ma wax ko diw laa bëgg a seet loolu ay mbiram mu ne ma diw lii mooy yëfam lii mooy yëfam waaw yooyu dama koy seet bu rombee foofa seetu téléphone dama koy seet téléphone da nga may jox sa tur ak sa tur yaay sa tur papa ma adat ko génnee boobu laay xamee 3 bi yu nga xawaawi yu ak naari yu ak maay yu yooyu yëpp dama koy xam boobu de kanaa seet bu bees la téléphone waaw ci sëñ Abdallah man de la ilaha illallah loolu de maa ngi koy soog a dégg nag foo ma fekk ma seet boobu seetu téléphone maa ngi koy soog a dégg téléphone laay seet téléphone moo ko waxee wax tur yi ma seet téléphone mi génne ko mu génne ma wax ma li nga seetlu ma wax la ko te même sarax bu ko laajee dina ma ko wax te loo mën a seetlu ak loo mën a nëbb mën naa la ko wax sa yaram ci téléphone yàlla xam na ko wax liy passé ak liy ñëw ak li war a ñëw ak li ngay dund yow dama la koy wax waaw te dama la naan lu ci amut ma delloo la sa xaalis waaw te dégg ma naan te du ma la laaj dama la naan la bu amut rek ne ma amut kese loolu laa lay tontu loo da ngay xool rek di wax waaw damay wax rek ma ne ko lu ci amut ne ma amut dëgg la waaw loolu laa lay def boo paree man la lii ak lii ngay dund lii ak lii moo lay métti lii moo ne si yow lii moo lay métti lii moo ne si yow ba mu pare bu dee bopp bi ba si wéew tànk lu la métti dina ma la koy wax dina ko génne waaw da koy génne yàlla xam na ko wallaay dëgg loo passé it dama la koy wax luy ñëw itam dinaa la lii dina ñëw waaw dana si kanam wala léegi mën na la lu sës léegi la wala lu si kanam day ñëw waaw lu wóor na te nañ dëgg la jërëjëf sëñ Abdallah moom moo nekk noonu numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché muy numéro téléphone baa ngi affiché noonu ci écran bi képp koo xam ne soxla nga ko rek incha allah rabbi soo ko woowee ci kàttanu yàlla di nga ko jot boo ko jotul rek envoyé ko message vocal WhatsApp incha allah rabbi bu paree dina ko lire tontu la ba sa aajo faju sëñ Abdallah bëgg naa ñu waxtaan ci wàllum papier ndax ñi nga xamante ne bii noonu ñoo nekk ci diaspora bi sonn nañu lool jamono ji nga xamante ne bii xamuñu ki nga xamante ni moom mooy Serigne Abdallah borom def gis ak borom xaas waaye bi nga xam ne commencé nañ di jokkoo ak yow ba léegi gars yi kontaan nañ ci yow de
waaw waaye waa diaspora bi moom yàgg naa jëflanteeg moom yàgg na lool macha allah ba may jëflanteeg ñoom ba léegi itam ku ma ci wax alhamdulilah la may wax waaw li may jëflanteeg yow lu leer nañ la ndax bu fekkee leerut bu ma la defalee gisoo ma delloo la sa xaalis te loolu man rek maa koy wax wallaay dëgg la fenn doo dégg kenn ku ko wax man maay wax loolu ku koy wax it ci man nga ko jëlee man maa njëkk di wax ne bu ma la liggéeyalee gisoo ma delloo la sa xaalis waaw loolu de kuy nëbbul du ko wax yàlla xam na ko man maa ma la defal boo ci gisut résultat ma delloo la sa xaalis waaw ku mënul du ko wax waaw gis nga kuy liggéey fenn ñu dàq la fa mun naa la liggéeyal ba nga delloowaat fa ak ku mën a doon même Europe ak yëpp a ci yem bu fekkee itam koo xam ne itam comme ça Donald Trump bi ñib see nit ñi nii waaw ñii delloo si nit ñi yàlla xam nañ ko jokkoon man ma liggéeyal la doo dellu si mukk te neexu la waaw boo dellu soo ma delloo la bo yokkal la ci lang ma feyoon waaw dama koy assuré bu soobee yàlla billaay doo ñib si te neexu la boo bëggee ñib si moom noo nga ñib si mais li ma lay defal moom kenn du la fa jëlee naan la takk indi ñib si déedéet du am bo ilaa yow mi din leer na ma nañ waaw wàllum papier daal sëñ Abdallah moo ci toog waaw wàllu papier moom sama loxo bi laa ko teg ku ma ci kii moom ma li si xaar la xool lépp li ci ne bu laajee aajoo sarax nga génne ko ma toog si kurus ñaanal la yóbbante la CP ay say bagage nga utiliser ko bu soobee yàlla di nga am ay kayit waaw bu soobee yàlla ci lu mu gaaw waaw bu fekkee da ngaa jël avocat gi yëpp a si yem dina lijjanti ko bu baax boo ko jëlut it dina lijjanti ko soobee yàlla incha allah maanaam jokkoo téléphone rek ni la damay déposer samay papier rek nga jublu ci ay mbiram waaw boo déposé boo ne damay déposé rek dama lay bu dee koo xam ne mosu ñëw liggéey damay xool boo xam ndax am na gàllankoor ndax nit a ngi nii bëgg a déposé ay papier am na jafe-jafe yaram bu mu yore dëgg la boo xam ne lu mu dugg day yàqu lu mu dugg day yàqu faw nag nga wutal ko loo xam day raxas yaram yi boo xam ne bu demee jublu ñooñu wala gàllankoor bi kii ndax nit a ngi nii dëkk ak nit bañ ko yàlla xam na ko dëgg la di ko liggéey di ko yàq nit sax dañu bokk ndey ak baay te duñ bëggante waaw nit ñi da ngay bokk ak nit ku ne bu ses rek bëggut nga dem fen moo ngi lay gàllankoor te bu xëyee di la ree te bokk na ci ñi nga xam ne moo yàq say mbir pour doo dem fen yàlla xam na ko loolu moom day am léegi mais loolu yëpp moom ku ko bàyyi xel bu moo tax foo toll rek da nga war di ñaanlu sa bopp dëgg la waaw bañ a wóolu sa càmmoñ ak sa ndeyjoor waaw ndax lépp nit da la yéene jàmm di la tudd sax fekk catu na la yàqal na lu bari te yëgoo ko waaw loo foo mën a dugg rek mu dëgër foo mën a dugg rek ñu reseté la foo mën a dugg ñu reseté la mais bu ñu xoolee bu xam lan mooy gàllankoor yëpp ñu defal la ñaan ne la li ngay génne sarax boo ko génne incha allah buñ la ñaanalee boo dee déposé ay kayit dinañ la jox ay kayit bu soobee yàlla ci lu gaaw jërëjëf sëriñ Ablaye ngi noonu borom xaas borom def gis moom it wax dëgg yàlla di ku yàlla baaxal comme ni nga ko waxee di ku ñàkk ki ñaan moom it gis nga ko numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi soxla ay kayit war a déposé ay kayit yéen ñi bëgg entreprise yi nit ñi jël leen ngeen yor seen i CV fu ngeen ko déposé ñu rejeté leen jokkoo leen ak sëriñ Abdoulaye borom xaas borom def gis numéro téléphone baa ngi noonu mooy 77 506 35 18 77 506 35 18 képp koo xam ne jokkoo nga ak moom incha allahu rabbi doo gàddu say papier yóbbu ko fenn ñu delloowaat la ko ci kàttanu yàlla sëriñ Abdoulaye bëgg naa ñu waxtaan ci musluwaay jamono ji lëj na lëj yi bëri na lëndëm na déeg yi bëri na maanaam nit ñu bëree bëri dañoo ñàkk kaaraange gu wér péng gu wóor xam naa ne yor nga ko te bëgg naa nga jàppale dimbali ci jaamu yàlla yi comme ni nga ko faral di defee kaaraange ak sëñ Abdoulaye gis nga kaaraange ci lépp la baax surtout ma yéen ñiy génn si média yeeg TikTok beeg yeneen yi soo dee bi ci TikTok bi la gën a bëri waaw bëri na koo gis ñuy estat yenn saay ci TikTok bi walaay bëri na ci lay gaawee dee ak itam contre na xale bu ndaw bu juddu nga jël ko di estati tuddaguñ ko sax ngay estati wala buñ ko tuddee amagut at wala amagut ñaari at nga ñëw di estati wala ngay dugal TikTok xale yi ku ci siiw ku ne rek seetlu ko fa mu mujjam du rafet walaay du rafet waaw balaa yàgg rek ñu taf ko ne dee na yaa ilaha illallah loolu dafa bëri jamono ji du jaami boromam woykat ba waxoon na ko waaw lu bari boo gisee ñu génte te kii TikTok wala fii wala yooyu réseaux sociaux bu yàgg rek nga gis ñu taf ko mu ne dee na mais bëri na loolu sëñ Abdallah ci xale yi nga xamante ne bi dañuy feeñ ci réseaux sociaux yi ñoom ñoo ngi ci réseaux sociaux yi keneen nga dugal ko kenn ku ne gis ko kenn ku ne gis ko da ngaa xam bët yi koy xool kon jinne yi dañuy seetaan ay TikTok yëpp déggoo li ma la wax Sénégal bi moo ëpp ay jinne yàlla xam na ko Sénégal bi moo ëpp ay jinne bu mag bi mos naa ko wax si benn vidéo yàlla xam na ko day jaar Sénégal dem Conakry mais lu mu yàgg Mauritanie lay fanaani jinne ju mag bi 5e waaw
laa ilaha illallah yàlla xam na ne yàgg guddi gu ne foofu lay fanaani 5 heures Serigne Abdallah waxati na de wallahi foofu lay fanaani chaque jour dama koo topp ba gis ko laa ilaha illallah man Serigne waaw. Abdallah maa ngi lay commencé ragal de xam na ko dama ko topp ba gis ko bëgg naa ñu wax ci nopp nopp ndax xale yu jigéen yi yor seen i borom kër jigéen ñi sax laay wax bala ma généraliser ndax neexut sa borom kër takk la indi la ci biir kër gi bala fa dem di toppi keneen yeneen jigéen sa moromu jigéen neexul yow góor ka takk sa soxna indi ko ci kër gi mu bàyyi la fa dem di ànd ak yeneen i góor noob yoo xamante ne bii képp koo xam ne am nga sa borom kër dina la mën a téye ci biir kër gi ngeen nekk ci jàmm ak salaam. waaw Cissé ñoom yàgg naa cee wax naa la ci taayale si ginnaaw am naa ci noob yoo xam ne moo la ko defalee sa borom kër yàlla xam na ne du mën a bàyyi du mooy fen du mooy fen boo ko defee si yow mu ànd ak yow sayee dootul mooy bu tiimee fen du mon dëgg la fii rek si yow rek ci yow rek ci yow rek lay mon du mon feneen pour njaalo mën naa takk soxna nag mon ca mais pour njaalo booy layow mi leen dootu njaalo même boo amoo soxna boo xam ne sax day njaalo si boppam boo ko defee yow bu kóore ànd ak moom dootul njaalo day bàyyi njaalo ba waaw mala même yooyu day dox ba kuy tux ak naan sàngara ak tux yàmbaay yëpp da ciy dox boo xesee def rek day bàyyi yëpp lu mu doon def day tàqali koog moom maanaam ñii gees mooy daal waaw ñii tux yàmba ñii naan sàngara boo jëflanteeg ñoom nopp googu da leen tàqaleeg loolu day tàqale koog moom même booy taxawaalu moom day denc ci yow laa ilaha illallah day denc ci yow yàlla xam na ko boobu ma may la tuuti dama koy liggéeyal si jawaratul kamal ñoom xam nañu boobu dëgg la jaan yi moom ku mën a ne xam nga boobu dëgg la léegi mais daa am ay secret ci biir yoo xam ne boo daa am ay mbóot yaa ilaha illallah mu koy naan nii rek saye lu mu mën a def lu bon dina ko bàyyi wallahi taalahi dëgg la lu mu mën a doon waaye noob moom defal la ko boo xam ne sa borom kër du taxawaalu loo bëgg mu toog boo defal ni def ci ci laa gaawe ku soxla rek ñëwal sëñ Abdoulaye Souaré day def ba pare assuré la boo gisul ma delloo la sa xaalis bu ci lu leer nañ kay macha Allah mu ngi noonu xam na ko suñu yaay yi nga xamante ne bii dañoo am ay xale yoo xam ne dañuy dox di taxawaalu xale yi ndaw yi gees bi sonal na leen ñuy tuxam yàmbaa mi mel ni tulleeg màlle di naan sàngara ndax sàngara dafa yomb ci réew mi képp koo xam ne bi yor nga sa doom sa njaboot muy taxawaalu nekk ci yooyu ma wax nga bëgg mu tàggoog moom jokkool ak sëriñ Abdoulaye Souaré numéro téléphone baa affiché nii ci écran bi mooy 77 506 35 18 incha allahu rabbi soo jàppanteeg moom sa doom jooju dana tàqalikoog sàngara wala li nga xam ne moom mooy gees wala yàmbaa mais sëriñ Abdoulaye xam-xam bi fan la jógee da nga koo jàng wala xam-xam bi loo doon la dama koo doon dama ko doon sama juróom-ñaari maam ay ñaankat lañu sama maam biñ ma tuddee wallahi taalahi jamono yu yàgg la da doon bëre daan ba daanub jine laa ilaaha illallah sa maam biñ la tuddee muñ ma tuddee Serigne Abdoulaye Souaré xam-xam bi daal loo doon la lu ma doon la sama papa samay papa yëpp ñaan la ñuy def dëgg la ñëpp ñaan la ñuy def te lu waay doon mu dëgër loo waaye doon mu dëgër te nee nañ la cay set la cay maam set a koy doon jël te koy jël ku weddi ne xam-xam amul rek da ngaa jëflante wut ak borom xam-xam te ku jëflante ak Serigne Abdoulaye Souaré mii da nga xam ne borom xam-xam dëgg nga jëflanteel numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp ku ko soxla jokkool ak moom Serigne Abdoulaye bëgg naa ñu ñëw nag ci actualité bi nga xam ne moom moo am ci réew mi actualité bi le 2 passé na loi amnistie bi voté nañ ko waxoon nga ne dañ ko voté ci jàmm réew mi jàmm rek moo fi mujj te voté nañ ko ci jàmm ak salaam réew mi jàmm rek moom moo fi nekk waaw lan nga wax ci loi amnistie bi passé bi ñu voté ak ëllëg ngi réew mi naka nga ko gisee ëllëgu réew mi ni ma ko gisee mooy nit warta mën a rey nit si noonu kese ñu bàyyi ko mu dem ku rey nit boo layut fii da nga ko layoog yàlla bu ëllëg yamal xiyam walaay dëgg la ndax itam yàlla moo wax fa man amiloo saalihan fa li nafsihi fa man asfafa alayha lu waaye def sa bopp nga ko def dëgg la loo def fii itam ëllëg moom ngay fekk sa pax ku rey fii nit war nga ko mën a leeral fii avant yamal xiyam ñu fi ne nii si nguur gi dañoo pare lépp door a ñëw waaw lii nii nga dégg ne lii taal nañu anniversaire nii gisaguma ko de gisagoo ko jàmm daal nga gis ci réew mi jàmm rek laa gis xanaa leen daal reyante bi boo bëri si dëkk bi rek reyante bi moo bëri si dëkk bi nañuy génneel dëkk bi ay sarax dëgg la ay sarax moom mën na doon lu ne ceeb mën na nekk ay nag sarax ko néew si doole yi rey ko fenn ak yooyu yëpp tax deret ji wàññeeku yooyu yëpp mën nañ koo def ci frontière yi yëpp ñu saraxe ko waaw rey ko fa saraxe ko yëpp du nekk nag sacrifice du nekk loolu du dara dëgg la mais jox leen pour
jàmm dëkk bi ñu raxas dëkk bi mu baax. maanaam comme reyante gi nga wax noonu. waaw reyante gi bëri na ci dëkk bi. am ay yóbbante yu ma yóbbante yoon ci sëriñ Abdoulaye. ndax tul koo xamante ne bii doxkati guddi yi bëri nañ sama classe gi dañoo mën a dox guddi des fois dañuy guddee wàcc ak ñu bëree bëri liggéeykat yi mel ni man ñuy soxla ay tulu paaka ak tulu fetal sëriñ Abdoulaye am na ay tul yoo xamante ne bii képp koo xam ne takk nga ko paaka du la dugg fetal du la dugg. waa alhamdulilah macha allah waa loolu de yàlla def na ko fi. man mën naa liggéey tul boo xam ne mën naa ko bind ba pare nga téye ko nii sa loxo. moom tul gi. tul bi. waaw dagg nii sa bopp nii du dagg mukk. laa ilaaha téye sa loxo illallah waxuma laa takk de téye ko nii sa loxo wallahi taala essayé ko léegi dagg nii sa bopp. bu daggee mu may la loo bëgg. laa ilaaha wallahi illallah taala du dagg. am na yoo xam ne da nga koy sangoo namal weñ lay nekk. paaka bu ñëwee mu kii am na boo xam ne boo ko takkee ku la dóor faatu. dóor nii rek faatu. laa ilaaha illallah ci xam-xam. même bu fekkee am na gàllaaj. loxo yi dana néew ba dootul aatan. waaye bu fekkee amul gàllaaj bu la dóoree dee si saase. yàlla xam na bu la dóor dee. laa ilaaha illallah wallahi taala tul moom tulu fetal. am naa ko am na boo xam ne boo ko tiiree du tàkk am na boo xam ne boo ko tiiree mu tàkk. daa am façon ñaari façon la. waaw am na buy tàkk am na bu dul tàkk. bu dul tàkk nag moo gën a seer. moo gën a seer buy tàkk. bi nga xam ne buy tàkk bii tàkk nag dañ ko essayé ba mu woor bii tàkkuti dañ ko essayé ba mu woor. maanaam takkal naa ko ginaar tiire ko bu la neexee ba pare dinaa la ko woon nga gis ko. tiire ko ganaar gi mu dal ko ba mu tàkk ba dal ko. daa soqe fi mu dal rek. fi mu dal kese. mais bonut ganaar gi tiwut ñu tekki ganaar gi mu dem. yoonam. beneen bi moom da nga koy tiire boo tiire day sotteeku bal bi. laa ilaaha illallah bal bi day wadd ci suuf lay def ne sotteeku ndox day xelli. day def ndox mu xelli mu xelli. man de boobu moo gën a dal sama xel de. yàlla xam na ko. man bi ngay tiire muy def ndox moo gën a dal sama xel. même bi nga xam ne dañ koy tiire nii moom nit takk na ko essayé ko tiire ko nii. mu dal si biiram nii. du def effet. dara. laa ilaaha illallah tëf ba mu def nii. day dal rek wadd seddu guy. wallaahi dara du ko dugg. waaw yooyu yëpp moo ngi fi. wallaahi taalaahi. dëgg la. waaw comme niñ koy waxee rek doxkatu guddi yi ak ñi nga xam ne soxla nañ kaaraange ñi nga xam ne dañuy liggéey di yor xaalis di guddee wàcc ndax dëkk bi dafa lëj te doy na waar ñi nga xam ne soxla nañu tul gu baax gu wóor jokkoo leen ak sëriñ Abdoulaye Souaré borom xaas borom def gis incha allahu rabbi tul moom noppi ngeen ci dem nañ ma paako dugg na wala fetal la ba génneel numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché mooy 77 506 35 18 77 506 35 18 sëñ Abdoulaye fi ma bëgg ñu jeexalee ko. waaw mooy combat bu mag bi jeex na. Ada Fass ak Lac de Guiers. la nga ci waxoon moo fi des. waaw ñëwoon naa fi jël yaakaar naa vidéo boobu adduna bi yëpp jot nañ ci. adduna bi yëpp ñu ngi ciy commentaire. nga ne ma woon li ma gis ci Lac de Guiers. Ada Fass amul ngemb loo xam ne mën na daan Lac de Guiers. sëñ Abdoulaye la fan la tegoon loolu. waa ci xam-xam rek. xam-xam. am na loo xam ne. mën nga koo xool gis ko. te ñëwagut. mbiru lam nag dafa xaw a doy waar. waaw mën nay changé. mais ni ma ko gisee woon. newoon naa la gisuma Ada Fass loo xam ne. dina mën a changé ba ëpp Lac de Guiers ngeen. waaw wallaay dëgg la wax nga ko de. loolu gisuma ko. loolu taxoon ma war ñema woon a wax loolu. mais fekkoon loo xam ne lam ji jaral na ko ba mu génn bu métti bi dox ko di nga ko war a dox. mën naa am du ma ci ñemee wax xuus 100%. ndax damay naan la xaaral ba mu àgg si ba mu sës. moo ngi mel ni combat Siteu beeg kii bi. Balla Gaye noonu ngay gis day yëngatu de day changé ni Siteu lu ne la combat bi jaral na ko. day dem ak day changé. xam nga am na boo ñëwoon fii ma ne la gisaguma fu Siteu mën a daane Balla Gaye. mais yàlla xam na ne fi ma tëdd gis. Siteu si guddi. Balla Gaye il faut mu dox bu baax bu bëggee daan Siteu. yàlla xam na ko bu doxut bu baax. xaj la combat bi mujjee. xamuñu woon lii. di doy na waar ndax mën na dem laali rek fakastal rek ak suuf. daal di daanu. waaw te dara du ko jar lu dul. Sëriñ Abdoulaye wax na. yàlla xam na ko. combat bi lim jaral kee. Siteu Balla Gaye jaralu ko de àgg ko foofa de. kon jamono ji may wax ak yow Siteu téye na ci lu wóor. gis na dégg naa Assis Ndiaye naan ko combat bi Balla Gaye li ma ko ñaan mooy combat bi du combat sëriñ maanaam doole amal doole ñëw taxaw. billahi bu ko tegee foofu combat bi dañ koy daan buñ ko tegee sëg ci doole. xam-xam moo mën doole. xam-xam moo mën doole. fuuf loolu dafa am. fuuf am na loo xam ne buñ la ko ngemmee ngem ba pare koo laal mu daanu.
wallahi tallahi bu la ko ñemee ba pare bu amoon doole boy toj miir bii billahi boo ko laalee mu daanu waaw xam-xam dafa am mën doole wallahi xam-xam moo mën doole dara yemul ci gis nga bu amee doole ba pare te doxut combat bi ni mu ko war a doxe bu ñëwee dana xeeb boppam te dina mën a li fooguma ko ne mën naa am maam loxo daal dana dem dara gémmiñ waaw te yóbbaale wut te du yóbbaale tib yàlla xam na daal wallahi Sëñ Abdallah wallahi Reug ak ki nga xam ne mooy Boy Niang def nañ face to face ñoom ñaar waxante nañ ba tegante dënn Reug nee na Boy Niang pareegoo Boy Niang nag mënumaa yëngal combat Reug ak Boy Niang Sëñ Abdallah lan la ci gis jamono ji wax na dëgg de Boy Niang nag mosoon naa koo xam de yàgg na boobu yàgg na ay côté 2008 2009 2010 waaw boobu laa gëj a gis ba léegi sax nag Boy Niang waaw boobu mosoon naa ko gis boobu Jurbel fi ma dëkk mos naa ko gis foofu mais am na combat yu bëri yu mu jàll ñu bëri dañu ñëw fi ma wax leen combat bi nu muy demee dëgg la mais na bu fekkee bëgg naa daan combat boobu dana ci góorgóorlu bu baax de su bëggee daan combat boobu dana ko dox ni mu ko war a doxe da nga bokkoon ci sëriñ yi Boy Niang yi wala da nga daanaa ko gis nga wax dafa mel ne da nga cey def bokkuma ci ay jamono xam na ma moom Boy Niang sax xam na ma xam na ma nii mais mosuma ko ñaanal ci lamb mosoo ko ñaanal ci lamb déedéet man moom damay gis nga ñaari mbër bu ñëwoon nii mook Reug Reug ak Boy Niang wallahi taalaahi bu fekkoon Boy Niang dafa ñëw si man ma koy ñaanal Reug Reug yónni fi nit wala moom mu ñëwal boppam wallahi taalaahi dama koy naan ko damay ñaanal Boy Niang mënuma laa ñaanal dëgg la man du ma naafeq dëgg la man dama déggu bu may ñaanal nit keneen ki ñëw dama naan ko diw laay ñaanal mënuma laa ñaanal nañ xaar bu beneen combat man noonu laay doxe dëgg la Boy Niang nag mosuma ko ñaanal ci combat xam naa nag ay nitam yu sës si moom ñu koy ñaanal yooyu noonu mais man moom mosuma jël sama yëf def ko si combat mosuta am déedéet mosuta am si àdduna waaw mais combat bi daal bu ci bëggee génn na defar bu baax dana defar bu baax ndax combat yi mu jàllee dafa métti ci moom de combat bi moo ko am boo kii Modou Lo ba léegi dafa jekkut de Boy Niang déedéet jekkut ama kii moo gën a jekk fi mu toll nii Reug Reug moo gën a jekku combat bi lu mu gën a mën a dox si combat mu defe ko ndax fi mu toll nii fi muy dox ak fi muy dugg nii ram ji passé na foofu lamb ji passé na foofu bu bëggee daan Reug dana jóg bu baax mu jaral ko lu ne mbër dañ koy samp yàlla xam ne mbër dañ koy samp ba nga xam ne suur boobu boo naree daanu lam ji toj man dama doon yàgg na dama doon yóbbu mbër nii mbëru tournoi laa la wax mu xëy di bëre ba ngoon dama ko naan ko doo daanu la ilaha illallah bu xëyee ba jant ba muy soo billahi kenn mënu koo daan bu ko yéene woon ba ci kaw it da ngay toog dama doon yóbbu ñi ma xam na lu su moon te dinañ ko seere la ilaha illallah dana la wax ne bu fekkee def nga commentaire ci ay foo ñu mën a commentaire dana la wax ne lii mu wax dëgg la xam nañ ma yenn saa dama doon ngëm mbérit mu ñëw taxaw ma ne ko fii ma la taxawal boo ko rombut doo daanu ba mukk même donte jekku nañ la mais diggante bi ak fii fekk wane ko gannaaw doo daanu na la jaral nga taxaw foofa lam ja bu naree jeex baax na moom moo xam mais fekk romboo ko mënu laa daan te bu defee tuuti nga daan ko waaw dañ fay suul si géew bi loo xam ne bu naree daanu rek lam ji toj wala waaw wala lam ji andi problème mu dóor la lam ji jaare fa toj nga tëdd waaw mu jeex tak ku ne xam-xam amul rek da ngaa jëflante ak borom xam-xam rek sëñ Ablaye Souaré te sëñ Ablaye Souaré mii ku jëflante ak moom xam ne borom xam-xam dëgg nga jëflanteel wallahi tàllaahi waaw sëñ Ablaye ci alom lañ koy defee ci alom yi ci àll bi alom yu ñorit alom yooyu ngay wut ay doomu alom boole ko kii koraay yi mu naan ko kii doomu koraay yi billahi nga bo def ko ci bo li àndal yëpp nga def ko ci suul ko ci lamb ji boo naree daanu lamb ji tas wallahi taalaahi combat bi duñ ko soufflé mukk wala buñ ko soufflé arbitre bi day juum fekk nga taxaw mu laaju la ne pire kii dóor la nga gaañu wala mu kii lamb ji jaara fa yàqu wala keneen yàq lamb ji wala keneen kee dóor arbitre bi beneen mbër mi dóor arbitre bi lamb ji yàqu waaye doo daanu mukk la ilaha illallah maanaam suur boobu daal yow noppi nga ci daanu déedéet suur boobu moom doo daanu mukk dëgg la mukk yàlla xam na ko waaw jërëjëf sëñ Abdallah kontaan nañ bu baax waxtaan yi wax dëgg yàlla gàtt na waaye am na solo macha allah waaw ñu bàyyi rek nga tàggoog mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo leen seetaan waaw gannaaw loolu ñoo ngi leen di siyaare bu baax waa Actu People waaw ñoom def nañ ko
suñu yëfu bopp comme daan nañ leen waxee ak yeneen sit yeeg mooy TV dëgg la wallahi taalaahi man maa la ko wax heure boo fi ñëwee balaa fii 2 mois 3 mois laa la wax de di nga yëg sa bopp loo xam ne mosoo koy gis te lu ma mënut dama laa ne mënuma ko diyet naa wallahi yàlla seere na ko waaw alhamdulilah loolu jërëjëf ñoo ngi lay kontaane baax nag kontaan naa baax sëñ bi sàlla ñu kii ba beneen yoon rek incha allah rabbi jërëjëf comme ni ma la ko waxee rek kër gi def naa ko sama kër sëriñ bi su may ñëw sax du ma tàggoo tey damaa xëy rek gàddu samay bagage guddee naa waaye nag gis nga ko dox ba heure bi rek ma gàddu samay bagage ñëw ziyaare si sëñ bi di la ñaanal bu baax yow it fan gudd ak wér-gu-yaram yàlla na yàlla yokk xam-xam bi sëñ bi kontaan nañ jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ bi طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع